bismillah waa géej gi day mi ngi rey rek de maar day taali tribune yéene kaay ne en tout cas lu tolloo juróom benn fukk ci ay doomu aadama day waaw géej gi daal dina leen rey inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la géeju géejawaay gée moo jël kubba laa la wax lu tolloo ñaar fukk ak juróom ci ay doomu aadama day dee nañu allahu akbar ma ne bu mujj bi laa la wax xinaa nimsaat la ca géej ga samedi ji ñu génn dama ne géeju Mali bu bee kookoy pee dama ne la mu won rey leen jéggi na dayoo laa la wax te jamono joo xam ne nag maanaam géej gaa ngi rey day tali bi tamit mi ngi rey de ubil réew mi quotidien nañu la ëpp ñeenti téeméer ci ay doomu aadama day ci 2019 bi waaw ñoo daal di dee ca yoonu Ndios moon ak Fatick bële lu tolloo juróom ñaar fukk ak juróom benn ci ay doomu aadama ñàkk nañ fa seenug bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax ci fukki weer ak juróom ñeent yi nag laa la wax lu tolloo juróom ñeenti téeméer ak ñeent fukk day am ca ay gaañu allahu akbar ñooñu dem nañu ama daan soxo dem na dee tribune yéene kaay ne réew mi day delloo nañ ko njukkal Moustapha Niasse na jàmbaar daanu na adduna ñàkk na nekkul Afrique ak Sénégal kese nit ku dëggu dem na ku am gis-gis dem na un visionnaire lu mu miti Ahmed Dansokho du dellu ginnaaw moo Ahmed Dansokho moo mais réew mi quotidien nee na mooy suñu Mandela daal dinañ koy denc ci diwaanu Ndar géej Saint-Louis du Sénégal Le Soleil yéene kaay ne ku bëgg réewam dem na dee ci yàlla évidence yéene kaay ne Abdoulaye Wade lam gisoon day dikk na dee mooy maanaam ñi nga xam ne nag ñoo ko séexoon ak moom di ay adversaire politique am day waxoon na leen ne di ngeen dem de walaay di ngeen ma fi baax Tanor Dieng dem na Dansokho dem na Djibo Leyti dem na waaye Macky Sall moom fan la dem Le Quotidien yéene kaay ne France en tout cas déclaration bi nga xam ne kon moom la def ci grâce Khalifa Sall bi day waaw ñi nga xam ne ay xalifiste lañ ñi ngi naan Macky Sall cim Macky dégoûte les xalifistes moom président Macky Sall moomee ci Vox Populi waaw nee na bis bu ma ko sentiree na ma ko teg ca waaw danaa ko def way samba mété buur yéene kaa gi ne dama ne grâce waaw ci caatum réew mi lañ ko bind ci constitution bi lée président de la république daal moo am kattan daal di jéggale génnee waaja ca kaso ba ci moom la dépendre de moom kese yéene kaa gi ne moo taxit Macky Sall tamit yekk nañ ko lu mel ni xeme laa la wax Moussa Tine waaw nee na Khalifa Sall day ma nga ca kaso ba te la ko bàyyi ca kaso ba day waaw moom la bakkanam la topp moom la te moo ko dëggal tey ji Macky kay dëggal na ko Gallo Diaw ne waaw kaddu yu jubadi yi nga xam ne kon moom la Macky Sall mi la yëkkati day leer na nañ léegi waaw ne Khalifa Sall day ab otage politique la loolay dëgg Walfadjri ne Khalifa Sall day ma nga ca biir pax ma ca biir kaso ba waaw parce que Macky Sall la neex loolu la Macky Sall sentir way samba Macky Sall ci boppam kon daal dinay dëggal ne sentiru ko te bëggu la baal tamit Khalifa Sall mi lée yéeni kaay Sidi Lamine Niass gi ne gis nga grâce présidentielle waaw caatum réew mi lañ ko bind président de la république ci boppam kon moo am kattan googee waaw moom kese nag laa la wax bu ko namee daal te bëgg ko daal di koy def Macky Sall ne kon nag li presse bi di wax journaliste yi la ñuy wax ci wàllum grâce ak yooyee waaw man mënu ma cee wax daal en tout cas daal bis bu ma ko sentiree nam ma ko teg ca bëgg ko waaw danaa ko def way samba Babacar Thioye ba ci lay sa ko yéene kaay waaw nee na Macky Sall day ñin mënatul wax wala mu def lu ñu beet laa la wax déedéet Macky Sall nag bu ko neexee mu xalaat ne ci coobareem ak ci bëgg-bëggam la Khalifa Sall kon nekkee ci kaso bi la waaye juum na parce que ñin dee la ñu jàpp waaw Khalifa Sall nekk bi nga xam ne kon mi ngi ko nekk ci kaso bi ni la day ndogalu yàlla la neex rek boobee benn ñaar Khalifa Sall dafa nekk ci kaso bi lée parce que d'accordul waxaale ak kenn xaaf bu ko neexoon génn na ki jiite jigéenu Khalifa si day ci Ndakaaru Njaay jël jóob waaw nee na mësuma gis ñetti gu mel ni le laa la wax ab acharnement sauvage soxor ba mel ni rabu àll waaw Aïssatou Fall nee na Macky Sall ci boppam man daf maa dëggal Macky daa dëggal ne Khalifa Sall otage politique la waaye nag comme que Macky Sall xeex la bëgg dana ko parce que ñun jigéenu Khalifa si day daal dinañuy bare Barthélémy Dias waaw nee na ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def dialogue politique ak yooyee nañ jug taabal ja nañ bàyyi dialogue politique bi laa la wax te naqarlu agression bu salte bu ñaaw bi nga xam ne kon ñu ngi koy agressé kon wàllum liberté gi lée ak wàllum démocratie ñun nag dañoo mës di bañ ñi ngi bañ ba léegi te bu ëllëgee dañuy bañ lu jëm ci wàllum waxtaan ba juboo wala mbirum santas ngir Khalifa Sall génn ci kaso duñ ko def tey te duñ ko def ëllëg laa la wax man Barthélémy Dias maa ko wax exclusive yéene kaay la mu wax waaw mooy Macky Sall daal daanaka dani rek saa yu ma neexee su ma ko sentiree rek def ko waay samba te moom Macky Sall day waaw ma ngay seetal rakam ja dee Alioune Sall ci pétrole bi maar di taali waaw yéene kaay gi ne lii nag mooy buur fëgg dënn buur daal di jéng te ca parce que Macky Sall day nee na 10 milliards de dollars waaw nee na ay waxi bi ci la waxi caaxaan la ci coowal pétrole bi gaz bi waaw ne sant naa justice bi ngir nag mu def kon ay enquête justice si rek moo mën a wax ba xam wàllum guerre de corruption am na ci wàllum pétrole bi gaz bi waaw wala déet 24 heures yéene kaay ne pétro gaz gi waaw Macky Sall day daal dinay seetal rakk ja de sur quotidien ne Macky Sall kay daa seetal rakk ji ba nuppi waaw daal di bàyyi nag Khalifa Sall mi lekkoon ci biir kaso bi way samba waaye suul gaz du ko tere xeeñ de déedéet Souleymane Ndéné Ndiaye ci exclusive yéene kaay waaw nee na contrat wu pétrolier gaz Karim Wade ba may wax ma signé mais dama siisu bu dul woon ak Abdoulaye Wade du ma signé parce que man Franck Timis xamuma ko Souleymane Ndéné Ndiaye ci 24 heures yéene kaay
ne gis nga problème mu PDS yëpp Karim Wade la laa la wax Omar Sarr ak ñi ma àndal nag suñu àq leen dal ndax man keroog ba ma génnee PDS mais ñoom Omar Sarr ñii ñoo ma doon xas li ma leen di xamal nag man Souleymane Ndéné Ndiaye mooy mënuñoo muusa ka mu tër bi ba am dëgg ci kaw Abdoulaye Wade laa la wax duñu gagné buñ perte seen temps duñu gagné parce que PDS Abdoulaye Wade la cay PDS laas xoolal Karim Wade ma nga xam ni kon ma nga gàddaay ca Qatar ñetti atu yàlla waaw Karim Wade de nii ñuy wax ma nga ca Rwanda yaa jum wala maa jum maa la wax lii de Rwanda bu Afrique gii Paul Kagame Karim Wade daal ma nga fa di def wàllum tourisme ca mémorial fa génocide xewoon waaw fa la demoon visite ji way Samba Thierno Talla la jokkool fa Karim Wade nee na ki gali gii ma ne wuute naag seen Dakar gu salte googu de waaye nag jox naa leen rendez-vous Dakar libération yéene kaay ne coowal drogue bañ jàpp ca port ba day Ismaïla Ousmane Ba waaw waaye de nekk mooy envoyé spécial ba de jàpp nañ ko de ñañ jàpp kay waaw mooy lu tolloo fukk ak juróom-ñaar ci ay bato yoo xam ne day dañoo nekk ci suñu géej gi lée di napp suñu jën yi laa la wax way Samba muy waa Chine Japon ak yeneen i européen sax Sénégal daal lañ def seen nag bu jigéen rataray l'observateur ne Macky Sall kay li ko teree nelaw instant bi mooy coowal stade Assane Diouf maa la ko wax de nguur gi kay ñu ngi ci guddi gu bët setagul laa la wax source aané de man kay li ma jaaxal mooy Macky Sall lan moo tax ay mbirum réew mi du ko fi waxtaane lu dul bitim réew rek lay waxee mais président c'est quoi ça te du mi ngi noonu nekk bitim réew te teewul tubaab bi laaj nañ ko ci pétrole bi gaz bi loolu mooy wane ne suul gaz moom du ko teree xeeñ boo paree